Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Amis téléspectateurs, ba tey show mi ngi continuer mais dama am fi en face de moi benn girl boo xam ne dafa sadik ci mic da nga koy nangu sadik ci mic sadik ci solo sadik ci côté bu nekk benn présentatrice la nommée Adja dama koy bàyyi mu nuyu ma mu wax ma teewaayam ci biir concert Ngaaka Blindé bi. waaw si sa yow maa ngi lay nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu équipe bi nga àndal tey jii man la Adja présentatrice gars yi ràññee ma si public hip hop bi waaw ci muy flow up di festa Guédiawaye Baye rap lépp extra mënu ma koo lim daal waaw. kon loolu doy na présentation dañu bëggoon xam Adja en tant que présentatrice ban présence nga am ci biir concert Ngaaka Blindé bi. waaw comme étant présentatrice ba pare di nekk ci milieu hip hop bi. mais ba tey dama bëgg gars yi xam ne que ni Ngaaka Blindé c'est un frère tey jii mënul def dara def ko fii nii au niveau de Guédiawaye te du ma ñëw te man aussi doomu Guédiawaye la tu vois te il faut que ñu def suñu teewaay daal di ñëw parce que vraiment c'est un frère cool c'est un frère bien c'est un frère boo xamante ni moo ngi dóor waaram moo ngi def carrière am nu mu gën a naayisee et je pense que ni gars yi war nañ ko séntu fu sori parce que moo ngi ñëw ak doole. waaw ndax da ngay partager avis bi que ni Ngaaka Blindé cette année-ci mën na jël révélation bi avec albumam bi nga xamante ni moo di Secret 7. waaw mais bien sûr parce que tey jii bu fekkee déglu nga Secret 7 bi di nga xam ni carrément que ni le gars il a bien bossé par rapport ak ci son yi mu def par rapport ak ci featuring yi mu def lépp man son bi ma ciy gën a gaañ mooy son wu kaso bi tout le temps bu ma koy déglu damay yëg sama xol lu metti parce que li muy wax ci jeel bi c'est ce qui existe là-bas mu doon affaire boo xamante ni lu metti la je pense que ni albumu Secret 7 bi waxuma la mu nekk ay révélation sax mais mun na dem fu sori au niveau de l'international partout dans le monde. kon sama ndaanaan présentatrice de luxe bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.